xamul ak mujjam nan lay demee bu nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tray bàmmeel nekk ci ba kanamam war naa delloo ci xelam ci yu bari te dund ba noppi dund bi li ci ëpp di perte lu jaram mooyoon la yàlla ñu ko suñu borom tegal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la ñuy fàggoo suñu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay ñëw ëllëg na muy demee dootoo ñëw benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seetaane dafa bari doole bëgg-bëgg àddina bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ jullit gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda zikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ndax moom ngay doon ci ñëwee ba ñu ci jóge lu xett li nit ñi rek ñu ko doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may lu mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara afri ladallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kattan bi ko yàlla may nga xam ne yéeniwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal ne na ko jàkk dana amul jajju dana amul tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tombam yi di rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel na yaa ngi jànloog moom tiit mu nga tiitoon sa xol bi dañ bi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diiru jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ñi ngeen di mel bu ngeen toogee fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoo yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoo ak yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dama góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatu ndee lu nu xettali ci biir siraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba mu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare mu ëpp tuyaaba téeméeri rakkaay yoo julli xam ngeen téeméeri rakkaay yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bu nga fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man nga li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu def ñaari rakkaay yi ay rakkaay yi ma daan julli njël kon buñ la nee dagam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarfe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokk jullit mu la jeex taxaw ci aajoom jeex defali sa bopp jeex di laa diirante moom yooyu yëpp yaa bay jeex def lu ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn minute di julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo ko jógee loo ci jëfe bu jëriñ la bu la yàlla may woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu
dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la boo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci bindam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko boo légee rëcc ga dana metti lool kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñu toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg doonte jur bu gàtt lay dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lim itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na lenn la laaj moo di ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla gis ngeen de ci sëñ ci waat bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi te dina ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy seetal xol wa maa yusaffi qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaalahu al-hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow yi la naqari nga daan sa xol force sa bopp jëf mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ko fuqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel muñ jataay yi bari yi ci ko tàmm waxtaane adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa lamiñ lu ñëw sa xel nga wax di dëpp di tudd ay jaambur soob ci waxtaane yi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel bi da dem kooku ñëpp di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ ne nag axbaro bi fooq fikri taa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow ba ngay ñëw indi woon sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoo moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee fa woor te doo noppalu kon jullit ñi war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga amel ko yiw foo ko mën a jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dina la suturaal yawmal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir dëggal ab jullit tuyaaba ji xajul fenn la naka noonu ñaari jullit mu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néew lu wax lu dul noonu ci moom nga wax ci lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dina la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit ci def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjj nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni bàyyi na yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko mu bàyyi may yem képp di fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee bàyyi may gën ko aw dañeen ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amul ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo nit ki kon war na wuteeg bàyyi may te mooy muy jël xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdu joxe wuñu woon benn sujet te waxtaan kon ay laaj lay doon a def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee bu delloo si waat na ñun ñëpp suñu ay xol xam ne jotaay bi ñu mel ne jihaar
mu mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nekkal di borom xam-xam boo ko nekkee nekkal di kii sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp ñoo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp lu mu ci dégg suñu moroom ñu jàpp ko parce que yéen a jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent mën bi la yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne di ko déglu soxlawu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman ali musliman aw kun muhibban li zari waaye wala takunil xaamisata fa tahlika ñu dugg boobu ci laaj yi ñu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njëriñ loo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jihaar la jëfe ga nit ñëw di njëriñ lu yëngu fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suñu borom yërëm ne benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jot li ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jot li ko keneen mooy njëriñ li gën a mag boo ko mën la jot li keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mën la jëfe na nga ko xam boo ko mën a jot li keneen nga jot li ko waaye na la jikko kon bismillah ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk yi mu guddi Serigne Talla Diop mu ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Samba yi ñi nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yëpp ak soxlaam yëpp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo ñuy xettali ëllëg yàlla na ko suñu borom may san gudd lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi yàlla na ko suñu borom yombalal ni mu yombale lépp lu baax mu ne mi ngi laaj moom li nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yëpp ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee Moodu ñu jóge Sénégal bàyyi ay ndey bàyyi ay bàyyi ñëpp bàyyi waale fa ay yiw yu bari ndax nee na duñ julli jumaa duñ dem ci ab dëj duñ fekke ngénte duñ seeti ku wax wala ku gaañu ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii du réewum jullit liñ fi indi woon aw yiw buñ ko yokkut itam nan la ñuy fexee ba mu buñ ko yokkut itam nan la ñuy fexee ba duñ ko fi bàyyi maanaam lu wàññi ko. bismillah moo bi xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkku wërsëgam ñu dundee di yore njabootam li mu faj ay waru garam ci fay ay boram joxe addiya saraxe dimbali ñu mu war a dimbali ñii yoo xam ne bu ko ci ni ko lislaam gisee yoo am solo la bu mu tàmbalee ci biir Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dàll yi di wut li mu dundalee njabootam ba dàll yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee Sëñ Tuubaa def ne fa inna fil iyaali turqan lil jamil njaboot yoon wu jëm ci yàlla waxul yoon wu jëm àjjana yoon wu jëm ci yàlla li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko mooy li ci gën a néew kon muñ gi ko muñ rek tuyaaba ju rëy la nga rafetal ko nag taxaw ci seeni aajo ak li ñu itteewoo li war ci ñoom ba def ko jihaar la mu am na kon yow mi nga xam ne da ngaa jóge ci réew dem ci weneen réew di sàkkoo yan ñu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam nañ koy jàppee bu fekkee da nga bëgg a jëriñoo te doo loru ndax bépp jëf boo xam ne jaamu yàlla la dundee nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yan bu diis ci bi ñuy jóg
jullit moom rawatina taalibe ndax taalibe moom dañ ne moomul dara moomu ko moomul dara moomu ko jullit itam moomul dara moomu ko ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal jaay leen ko àjjana rawatina nag taalibe bi ndax taalibe bi ñi Sëñ Tuubaa faga tànkam radiyallahu anhu teg ci tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taalibe yi war a fabi seen tànk teg ko ci tànk saxaaba yi di leen roy bu fekkente ne dindal njaboot wadd ko sàmm ko yar ko yoonu muy àggale nit ci yàlla leen bu ko sellalee bu ko sàgganee itam topp yañ koy topp ëllëg ñoom la diise ñu seet kon móodu bi ki ñuy wax móodu warugar yi ko war ci ñu mu bàyyi gannaaw warugar yi ko war ci moroomam yi ñëw di liggéey ak warugar yi ko war diggante ak ñim ci fekk ñu di tubaab yi te bopp ñoom diine kon muy jëloo ci xelam ci ne ñu mu bàyyi gannaaw njaboot la koo xam ne suñu borom daf ko yëkkati teg ci aw loo xam te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko laaj ñi nga xamee ne bu ca sonnee bu ëllëgee dana woyofal taxawaayam yowmal xiyaam di woyofal siisu bàmmeelam di yombal jéggi siraatam ndax suñu borom dafa ne ci xadiisu almaalu maali والفقراء وعيالي والأغنياء وكلائي فإن بخلوا وكلائي على عيالي أدعهم نكالي ولا أبالي جبل ñëpp njabootu suñu borom la njabootu suñu borom nag gannaaw képp fu mu jox dara daf la koy dénk rek bu ëllëgee daf la koy laaj sant la ne la nga taxaw ci sama njaboot gi man suñu borom man ni moom alal di jox la ko nga xam ne kon sa njaboot gi boo leen di fàtte ci lu ñu dundee lu ñu dëkk lu ñu waddoo bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw beneen charte lay doon ndax xale yi dañ leen a war a yar teg leen ci yoonu lislaam bu fekkee ne war nañ leen gannaaw war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata jàngal leen alquran loolu moom yenn la boo xam ne du ñu teggi ku mukk lu ñu sori sori bu fekkente ne njaboot boobu indiwuñ leen fi ñu nekk ñu bàyyi leen fa war nañu faa bàyyi ñoo xam ne ñun ci bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu jàngal leen alquran ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee xamul lu muy woor mënu la tari fatiha mënu la tari saar te bu ëllëgee mu war koo layoo ki ko jur yan la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam jox sëriñam addiya war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam ndax xaleel kat dañ koy yar nag am na lu bari lu mu ci rëcc ndax dañu ne al madrasatul banina yaay mooy lekkoon bi njëkk nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru bu mu yaruwul xamuñu yar bu mu mën a yare rawatina suñu jigéen ñi ndax suñu jigéen ñi seen bopp xaleel fi yar di tàmbalee dañ ko tuddewuñ ko tërbiya waaye dañ ko tuddee irshad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas xale bu am ñeenti at nekk si bu wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal booy lekk ne bismillahi te ngay yem ci sa kanam te ngay sàqal ba mokk nga wanaatu xale bu am ñeenti at kon war na noo tàmbali di ko jubbanti di waxtaaneeg moom itam ëllëg di waxtaaneeg moom yàlla di waxtaaneeg moom bàmmeel di waxtaaneeg moom yooyu yëpp ndax xol lu fa njëkk moo fay sampo luñ fa jëmbat moo fay sax te la ca njëkk nee ñu xol bu ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne ñiwa ci jiitu te xol bi nga xam ne ñiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne di borom juddoo teel nañ koo xamal yàlla xamal ko ne ko diine am na xamal ko ne ko loo gis dañ la koy fay xamal ne ko jub am na xamal ko ne ko dëng am na xamal ko ne ko boo dee wëndeelu xale yu bari yi ngay dajee ci mbedd mi ak ci yeneen kër yi kenn yaru leen bu leen roy mu xam ne kon lu baax am na lu bon am na xaleel am na ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ni mu war a àndal ak ni mu warul a àndal ñuy seet ñi muy àndal di xam ñan la
di seet fi muy dem gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi léegi xale bi yaay ji ci boppam moom it war na ni waxtaan ak ñoom ndax bu fekkee ne dañoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañ leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow ñu bëgg mucc ci loolu di leen sori ñoom itam ñoo ragal ñu rus ñu ba nga xam ne buñ nekkee suñ duñ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf loolu day daal di doon ak yàq faw ñuy jaxasoo ñoom di leen yee yooyu yëpp noonu suñuy wajur buñ dikkee fii itam waxtaan nañ ko ay yoon suñu digganteeg suñu moroom mi liggéeykat yi jógee ci réew mi ñëw fi ñu rafetal suñu digganteeg ñoom def leen ay mbokk di yëgoon ñoom yu bari kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom ngeen xam ne jullit ngeen yéen a ngi jóge ci réew mu sori ngeen ñëwee fii da ngeen war a nekk benn di sottante xalaat bi bëpp ko xam ne xamal na moroomam lu koy lor bu wax ko ci sell ci waxin wu nooy wu rafet ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom ndax gis nañ yu bari yoo xam ne yàqal na nu moo di ci anamug yar ndax mag ñi dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee ñii tubaab yi yewwoo te jaaree ci lislaam nga xam ne seen yewwute gi dañoo jàng adduna ba mokkal ko waaye jànguñu diine nga xam ne jekk nañu adduna mën a inventé lu ne mën a def luy indi xaalis mën a indi lu yéeme lu rafet waaye luñ développé li ñuy wax banditisme di ko jóg mukk ñiy rey nit di yóbbu seen alal ñii mere nit fay ku leen ko reyal ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii day lor seeni moroom te bu leen dee jëriñ rek seetu ñu la ca des nga xam ne diine ji ñu amul moo leen ko yóbbee nga xam ne luñ développé di naaw ci jaww ji di dem ci biddiw yi di toog fii di xam lay xew fu nekk jànloog nit ñi xotti biir nit dindi jàngoro ji denc loo xam ne du yàqu mën a defal yëpp waaye mën a bu ñëw fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak rayante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg yooyu yëpp du dañ ci ñoom ndax diine rek a leen manqué ñun nag ñu jóg ñun xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku adduna amuñ ko yar bi nga xam ne diine ñu ko jox itam suñu mag ñi daan ñu ko yar ñu wàcc ko fàtte ko buñ demee ci réew ma ak buñ xaw ma buñ ñëwee si waaye buñ nekkee ci réew ma télévision yi dina wan xale yu dëng suñu xale yi di leen ñee defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mat a roy lañu di watoo ni ñuy watoo di doxe ni ñuy doxe di waxe ni ñuy waxe ñun ñoo ngi fii yëgunu la fa xew fuñ toll ñu ngi ci stade bi football tennis basket rugby lépp luy fore xam ne dañ lay romb jëm ci stade bi nekk ay groupe buñ ñu gisee kenn du nekk yi foo demoon ñu yaroon ak yar boobu ba noppi nag tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu mu dimbali ñu ci yàqu bi ngir gënnoo moom fexe ba du ñu yar suñuy doom ñoom nag ñuy yar seeni doom fexe ba njàng mi yàqu du ñu jàngal seeni doom ñoom nag ñuy jàngal seeni doom fexe ba jéem noo def ay xar ak i bahima yoo xam ne dañuy not ba faw li am njëriñ ci suñu réew te amuñu xaral ak man koo jëfe ba jëriñoo ko maanaam li ñuy wax matière première ñoom ñu di ko jël di ko manufacturer di ñu ko jaayaat di ñu gën a moom ba faw ñun réew yi jullit ñi bi nu tubaab bi moomee sax danoo amoon ay xaalis yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam léegi àtte ci lislaam amatul jullit bu nekk ñu ngi koy àtte ci àtte tubaab ñu dem ba nga xam ne léegi li ñu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati ñu di ñu lor bëgg noo def ay bàyyi mu ngir gënnoo yi def seetuñu ko du ñu delloo si xel mukk ci loolu du ñu seet suñu réew mi daaw ak daaw jéeg nam mel ak niñ mel ren du ñu seet nit ñi mag ñi ak xale yi nu ñu sotti koo wet bu ñu jëm ndax ñi ngi gën a baax ndax ñi ngi gën a yeewu ndax ñi ngi gën a xam adduna ndax ñi ngi gën a am diine ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko jàng daanaka xëy na yaruñu ko jàngaluñ ko métier amul diine te léegi réew yi ci des yi ñuy sàkkoo ji di wax wala neexee dem visa yi dafay jafe kooku fu mu jëm bu màggee na muy mel bandi dof
bandi buy reyee di fa alal ñu ko ba nga xam ne fii ñu nekk yoon wi ñu jaar te dara wàññiwu leen gis ñu dara lu leen war a wàññi dañuy dem ba mel ne ay bàyyi la li ñu defoon Martinique ak Guadeloupe lañ ñu mujj def suñ diine ji day mujj dañ ndax tur bi rek lañ ci am ku nekk xam na ne naar yi diine dañ ko mbubboo ba nga xam ne koo ci ne doo jullit mu àttal laa rey waaye benn jikkoy diine amuñu ko daray diine amuñu ko looloo leen tax yembare gi ñu yembare ba nga xam ne alal ji ñu am pétrole beeg lépp te jëriñu leen dara bañ leen di leen nax ba faaw rek Sénégal nag réew mu doy waar léegi kon suñu diggante réew ma lu ngeen jafe-jafe nit ki bu ko xamee te def ci utteeg jéem koo dindi yàlla mën na ko cee dimbale ñu digga ci bu ñu ñëwee fii defe naa ne dégg ngeen ko ay yoon waxtaane naa ko fi suma yoon wala woon ne leen yéen la ñuy seeti réew mi yéen la ñuy xoolee diine ji kon moodu bi na fexe ba bu mu tooñ réew ma bu mu tooñ diine ji bu mu tooñ yoonu murid bi ndax noonu yi bari nañu ñi wóoteeg yow xalaat bari nañ ñi wóoteeg yow jëmuwaay bari nañu bu ñu seet li baax ci yow ñu di ko wax dañuy seet la bon ci yow ñu di ko wax te dañuy fekk benn sénégalais boo xam ne mel na mu dëng wala mu def mu dëng wala fi mu nekk mu yàq ko wala mu jëf boo xam ne jubul te réew moo def mu jubal nga fa am ñu jubul ñu daal di boole sénégalais yëpp ci benn saak te noonu la ñu mel sénégalais yi ñu dëng lañu ñu bari coow lañu ñu bari wax lañu ñu jubadi lañu ñu salte lañu ñu mën a tooñ lañu dëkkal leen néeg yu nekk bu mu delloo ci mbirum jaamu yàlla moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa suñu borom tegul benn jaam lu ñu mënul waaye nag li nga mën lépp teg nañ la ko fa daañu la ko laaj ëllëg loo ci bàyyi rek bu ëllëgee boo la yoon ñëwee la am na ci ñoo xam ne seen liggéey dana jafeel ñuy julli ci waxtu wu nekk julli bu nekk julli ko def ci waxtu wu nekk di laab maanaam ànd ak njàpp ci waxtu war a ànd ak njàpp ñu am yenn yoo xam ne ci ay ñam yi ñuy lekk wala li ñuy jëfandikoo lislaam tere na ko loolu bu ñu ko seetee mu di ay difficulté yoo xam ne daanaka daj na réew yi tubaab yëpp jullit ña fa nekk bari xam ngeen ne maanaam France ay millions yi jullit dafa nekk xeex nañu bataay yi ngir am abattoir jullit boo xam ne dañuy rendee ñu jullit war a rendee ñu soog koy war a mën a lekk xam nañ ne bépp yéefar boo xam ne ci ahlul kitaab la bokk maanaam nasaraan la muy chrétien wala muy yëwat bu rendee na ko diineem sante jullit bi war na mën na ko lekk bu rendee na ko diineem sante mu rend waaye nag dafa ci bari ñoo xam ne léegi ñoom seen bopp seen diine itteewootuñu ko dañoo topp civilisation occidentale bi ak modernisme ba benn ñuy fab marque way dóor ci bopp mu daanu dee wala yeneen i reyin yoo xam ne l'islam santaane wu ko christianisme santaane wu ko maanaam nasaraani yi santaane wu ko judaïsme maanaam yahudi yi santaane wu ko bu boobaa foofu la jullit ñi amee ay difficulté ñu xeex ba am ci réew yoo xam ne am nañu ay abattoir ndax jullit ñi dañoo bari léegi lool ci réew yi tubaab yi diggante boobu kon su fekkee ne am nañu abattoir yu jullit am ay restaurant yi jullit problème bi fu am amoon toll woon nañu jamono yoo xam ne yooyu yëpp dafay jafe ndax jullit yi ay benn te boolewuñu seen bopp te dañoo néew boolewuñu seen bopp ba nga xam ne mën nañoo sàkk dara am ko wala ñu yëkkati seen baat ñu dégg ko faj seen aaja te jamono yooyu nga xam ne kon jullit bi amul mel pexe lekk lu ñu rendi ko dagal mu ngi dem ci restaurant boo xam ne dañuy togg loo xam ne lu jullit war a lekk la ñooñu amul yoon pexe garu ruy la woon xam ngeen ne nit jullit dana dem ba lekk mëdd dagan ci moom dana dem ba boox sàngara wanaatu ko dagan ci moom loolu lépp mooy garu ruy bu mu demee nag ba xam ne yu yëpp maanaam moodu yi bari nañu lii gën a mën a gaaw résoudre seen problème mooy rek ñu daje nekk benn waxoon naa ko fi daaw ñu am seen mbootaay goo xam ne dañuy am seen baat mën nañoo am voix ci télévision yi ak ci rajo yi
am fit ñu daje nekk benn waxoon naa ko fi daaw ñu am seen mbootaay koo xam ne dañuy am seen baat man nañoo am voix ci télévision yi ak ci rajo yi am seen statut boo xam ne dañ koy reconnaître yu bari yoo xam ne yu leen di naqari la buñ ko distaanee mu dañ tey ñoom seen bopp daañu am ay problème yoo xam ne seen morom yu bokk si ñoom ñoo koy indi yooyu itam bu fekkee ne def nañ seen bopp benn rek ba daje daañu ko mën a dindi boo xam ne bu yomb lay doon waaye mu amati nag kon yeneen i problème yoo xam ne daf fiy xew te nit ki bëgg a nekk jaambur gisee ko ne bu ma waxee lenn wala bu ma defee nag dañ naan ma dangaa tooñ mooy jàngoro yi gën a bon na am nit yoo xam ne ñuy góor wala ñuy jigéen dañ naan yoonu kenn nekku ci ñu ñëw fi doxale noo xam ne doxal yu gënul lay doon ñu ne yoonu kenn nekku ci loolu ki ko def moom boppam rek lay lor day yem ci moom ñi ci def seen yoon nekku ci bu fekkee ne anduñu ca wala dimbali wuñ ca anduñu ca wala dimbali wuñ ca loola ñu ne kon léegi ñi nga xam ne ñoo nekk fii te li ñu nekk mel na jihaar ci kaw seen yéene liggéey loo tedd loo defee say warugar ndax nit ki di fi ngeen ko ci misaali ko jinaan lu mu sàngee ab jaram sax maanaam ba ñu war koo xas sax misrax la mel dafa am tuyaaba nit ki day waxkat la boo ko joxul dana ma ŋàññe nga di as jox war di jullit la nga yëkkati jox ko ba du la ŋàññe mu ngi mel ne sarax dana fekk saw jar ba noppi nag te dana la jox tuyaabay sarax ëllëg waaye sarax ñu dem ba am yu ñu yàq yoo xam ne mën nañ cee am tuyaaba te duñu ko ci am ndax sarax li muy am doole ñu ne la day fekk dee bu ñaaw di fekk nit bu ñaaw di yombal jéggi siraat di leeral bàmmeel di dindi tiis bi di wayafal taxawaay bis ci ba waaye benn fukki sarax benn bor benn leblee ko gën kooku luñ ci jublu dimbalante bi waaye boo demee ba koo lebal du la fay yàq nañu boobu tuyaaba kenn wóolootul kenn ci ñàkk a wóolante gi diñu yàqal lu bari ci sunu adduna ak ci sunu àllaaxira ndax ci njëg tubaab yi ñu xamee adduna bis bu nañu waxtaane ko bu ñu demee ba xam ne kenn nit mënu la am wërsëg boo xam ne da nga dal di taxawal entreprise bu mag ñoom dañuy associé waaye li waral association mooy wóolante lu koy indi mooy nit bu jub li kenn ci mënul ñett ñeent juróom bu ñu dajaloo mën ko fële ci Amérique New York gis nañ fa ay sociétés yu taxawal yoo xam ne ma nga mel ne yéen tubaab yi taxawal te ay nit ñu dong ko fa taxawal waaye dañoo associé nit ñu wóolante ñu def ko la waaye bu fekkente ne nit ñi dafa bari ñu dégg ba nga xam ne boo bokkee kenn sax laaj sa dina filee dina xaw a ma gàttal kon daal ci li nga xam ne moo laal diine ji ci boppam rek nit ki na fexe ba duñu xas diine ji mu nekk na fexe itam ba jàng lu tuut ci ay farataam ndax dana am ay nit ñu dëkk ci réew mi ay italien bëgg a xam diine l'islam na mu mel ndax dem nañ ba diine ji nekk doyatu leen ndax doyul kenn kuy gëstu ñu bëgg a seet nag l'islam bu ñu laajtee waaye jullit bu ñu laaj bu leen wax dara di dugg seen bopp dañuy daal defe ne l'islam kon bu ñu mel ne diine yooyu barki démb rek ñaari italien yoo xam ne dañoo ànd ak benn pakistanais ak benn wala italien yi dañoo tuub xam naa gis nañ ñu leen convaincre ba ñu tuub bi ñu tuubee am na ci kenn koo xam ne kii wahabi yoon yi dañoo yàq bopp bi ba détourné ko bi ñu ñëwee démb waxtaan nañu ba mujj indatul benn argument mu ne dana fi dellu si ndax di laaj ndax danaa fi yàgg si pour muy ñëw ma xam ne li mu wax dugg na boppam léegi nag su fekkente ne jullit ñi dañoo bëgg a liggéeyal lislaam mën nañu fee am ñenn nit ñoo xam ne ci sellal dañoo xam dara ci njàng wala ñu xam lislaam ñu sàkkal leen place ñuy jàngal seeni doom di jàngal mag ñi sax war nañoo jàng ndax njàng moom du ñëw ci mukk ci kenn minal mahdi ila lahdi la di dellu à la tombe ñuy jàngale bind yi Sëñ Tuubaa bind te bind ko lu dul bëgg ñu jàng ko ay jawharu nafis ay saadatu tullaab ay maxaaliqu niiraan ay nayti qadaa il xaaj ay taqribu laqsa kenn mënu koo lim ba mu koy bind mag mu toll ne Sëñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee jamono
lu mu toog di ko bind ay heures yi heure ak bisi bis lu am solo la lu am njëriñ la te dafa ne war na la murid yi dana leen bindal lépp li ñu war a xam ci seen diine ñu seet ñenn ci nit ñoo xam ne jàng nañu yooyu ñu nekk ci lu bon bon weer wu dee ñu yëkkati am lu ñu leen jox ñu mën a jàngale sax ci daara xamal moodu yi ak ñi nga xam ne dañ ñu fi juddoo la wala ci weesoo bu ñu loolu te kenn weesoo bu ko ñu jàngal leen ci diine xamal leen lu bari ñuy waxtaan ñoom it bu ñu dajee ci jéem a jub am amaana bu baax ba nga xam ne ñi fi duñu leen yàpp duñu leen indil ay problème ñu bu ko defee loo xam gannaaw ñoom xamaguñu yenn yi ci bari suñu yëkkati gi ñu yëkkati ay xasaayit ak i nodd xamu gannaaw bokkuñ ci biir ji te xamuñu loolu nu maslaha puy yoot di sa fexe ba mën a ànd ak ñoom ba xam mën a déggoon ñoom wan leen nag rafetaayu suñu diine wan leen rafetaayu yoonu murid ak li muy jëriñ xamal leen ko dana am solo lool ndax fee mu nekk Amérique moom yàlla def na murid yaa nga fay dem am na yeneen i jullit itam ñu fay dem ñu mel ne que sëñ Assane Cissé ki ñooñu ñu bare ngay tuub xam ngeen ne Touba ay américains yu bare nga fay ñëw yooyu yëpp nag ba ñoom góorgóorlu lañu ba jënd fa kër boo xam ne dañu ko bëgg a def centre di fa jàngalee xasaay di fa jàngalee diine di fa xam ne itam yoonu murid ba nga xam ne américains yi nga xam ne dañuy am curiosité maanaam dañ ko bëgg a xam l'islam na mu mel ak yoonu murid na mu mel buñ ko ñëwee ñu xamal leen ko bu ko defee jaaxle ci am bu ñëwee ñu wante ko dana xam ne l'islam a gën a mat diine yëpp te dana xam ne yoonu murid itam tarixa yëpp moo leen gën a mat bu ko defee ñu bari daañu ñëw li ñu jafeeloon fii danañ ñu ko yombal daañu mën a may yoo xam ne nii seen wuñ yoon ñu may na ko bu ko defee daanu ko mën a installé bu baax def ci lépp luñ bëgg a def te daañu ñu ñeme jaxasoo mun xam ne seen njëriñ la ndax italien yooyu ñëwoon xam nañ léegi rafeti l'islam yoo xam ne ñoom yaakaar naa ne kenn mënatu leen a génne ci diine te attan nañ cee def li ñu am kenn ci sax moom Baye Fall la doon na wax sax nag yow yaa di indiwoon ah Lamp Fall waaw yu mel noonu liggéey la boo xam ne liggéeyal diine ji liggéeyal sëñ Touba waa Amérique jënd nañu këru sëñ Touba waaye teewul dañ ñu nag dañ fay def léegi centre culturel islamique boo xam ne waxuma sax waa réew ma jëlal naan waaye murid seen bopp daf leen di xamal lu bari ci yoon bi xamal leen lu bari ci diine ji te dana am njëriñ lool kon di leen faral di daje di waxtaan di sattante kaddu di seet lu ngeen di jëm ndax tubaab yi yorewuñ adduna lu dul ay réunion maanaam ay daje sottante xel ba gis lu wér ñu tëral ko am kaddu itam rek nekk ca benn da ngeen a indil ñëw mën ngeen cee jihaar mën ngeen cee bare loo xam ne da ngeen di mel ne ñu àndoon ak sëñ Touba di xeex ca ba mu mettee ndax metti nekk ngeen fekk ak jafe-jafe bu ngeen ci tasaaree diine tasaaree fi yoonu murid da ngeen am tuyaaba ju toll ne di ñooñu àndoon waaw am na beneen rek ñu gàttal ko noonu rek ndax jamono ji du jeex sëñ bi dañuy laaj ci xeeti xam-xam yi nga xam ne danañu koy gis ñu di ko bind ci téere yi rawatina li nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wa afyadul ulumi min al-qulubi ilmul ubudiyyati wa rububiyya may laaj ilmul ubudiyya wa ilmu rububiyya wa ilmu laduniyya wa ilmu diraya ndax dañu nekk ay tabaqaat yoo xam ne da ngay am bii door a am bee ba keroog nga yegg ci bu mujj bi ak murid bi nga xam ne bii dafa jóg di wut a xam lan gan sell ak fan lay jaar ba mën a tuufu ci xam-xam yooyu. waaw bismillah dafay laaj ilmul ubudiyya ak ilmu rububiyya ak murid bi nga xam ne xam ngeen ne murid moom bu ñu ko waxee mooy ki jëm ci yàlla rek ci wàcc yëpp ne ci yàlla laa jëm moom la al murid mooy ki nam maanaam muridullah ki nam suñu borom yoonu sëñ Tuubaa yi ñëpp dañu bëgg a dem ci yàlla tànk di ko yoonu murid li nga xam ne moom ci boppam murid la woon bi mu àggagul ci àgguwaay ba mu àggee fa mu àgg nag dootu murid di ko wax murid waatil lañ koy wax mooy ki àgg ci boromam. ilmu ubudiyya al ubudiyya dafa am al ubudiyya dafa am al ibadatu ak ubudiyyatu ak ubudatu ñett lañu yoo xam ne yu dend lañu te di ay darajaat yu
bëggante al ibadatu martaba ki nga xam ne ragal na borom dëgg ragal xam na muy jaamoo suñu borom ci sellal xam ne xolam bi génn na ci lépp lu dul yàlla buy jaamu yàlla dana teewlu koo xam ne day mel ne mu ngi jàkkaarloo ko suñu borom tabaraka wa taala bu taxawee du julli bu kàbbaree ni ko suñu borom tiime jàlloog léppam daf koy yëg goo xam ne dana jóge ci julli ga di yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ne day jàlloog moom lépp loo xam ne jëm na ca loola day mel ne suñu borom di dox ci digganteem ak loolu ba bu dee lu jub bi ca ñemee àgg bu dee lu muy def dana ko sellal ndax seede gi muy seede ni suñu borom teewee ci xolam ba mel ne dafa teew dugg ci cëram yëpp mooy al ibadatu al ubudiyatu moo ci teg wax boo xamee ne jëmm ji weesu na foofu ba àgg léegi ci al ubudiyatu jëmm ji dafa jox léppam boromam ba nga xam ne lu mu xool boromam la koy gis ndax yàgg def tafakkur ak tazakkur yàgg xalaat suñu borom ak yàgg tudd suñu borom yi di wéet di sikkar ba sikkar fi muy sikkar tu yàlla yi jaxasoog yàppam ak deratam ak ay yaxam ñi ko sëñ Tuubaa waxee nga xam ne boo ko defee da nga gis ay kéemaan yoo xam ne ay kawti fi yàlla lay doon yoo xam ne léegi sa roo mu ngi bëgg a not maanaam sa ruuxaaniya mu ngi bëgg a not sa jismaaniya maanaam sa jëmmi yaram sa rawxaaniya ëpp na ko doole ba nga xam ne daanaka Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi mu ngi nettali waxtu ba nga xam ne daf daan yéeg ci terrasse jàkka ji guddi bëccëg di sikkar di julli di jaamu yàlla ba nga xam ne buy dox day yëg woyofaay gi mu woyof ba nga xam ne daanaka bu jéggiwul tànkam day jéggi nga xam ne booba xam ne yëg nga ne roo gi ëpp na doole léegi yaram bi maanaam jismaaniya bi léegi rawxaaniya bi ëpp na ko doole ba nga xam ne léeg-léeg day yëkkati ko dégg ngeen wala gis ngeen ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani radiyallahu taala anhum ajmaina bu masaan jàpp ba jëm ca jàkka ja day dox ci jaww ji loolu rawxaaniya bu ëpp doole jismaaniya lay doon ba nga xam ne nit ki mën na bëtt miir bi nii dama ko yëg buy xool dana gis la ca gannaaw miir bi te at bi tam daf koy jàll ndax ruu dafa ëpp doole jëmm te ruu dara mënu koo fekk dara mënu koo téye dara mënu koo limité yemul fenn boo demee nag ba nga xam ne ruu gi ëpp na doole jëmm ji jismaaniya bi diggante boobu da nga mën a toog luy jekk doo lekk mën a toog luy jekk doo naan daañu am na si ñoo xam ne àgg nañ ci weer wu nekk benn doomu ñebbe la ñuy lekk weer wu nekk ndax ruu gi dafa dund koo xam ne dundal na yaram wi li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne di leen lekk tey nelaw ndax melu leen ni man bu ngeen wooree bu ngoon jotee ni ngeen dog bu leen sarale ni may def ndax man kat nuyoo maa yëpp may fanaan sans borom mu di ma leel di ma nàndal boo weesoo ibada ci sellal noonu lu ko waxe woon weesoo ubudiya nga xam ne sa borom nga jox lépp ubudatoo ci tegu ubudat nag mooy tax nit ki sarale ba suñu borom goreel ko teg ko ci kaw suuf si mu sañ a yar ku dëng sañ a def lépp loo xam ne nii neex na ko ndax bu gisee asirul masul dootu mën a def lu naqari suñu borom te bu keroogee taxañal nañ ko jamono bépp la amoon ba suñu borom bindagul dara ak li amagul ak li am tey ñooy yem ci moom moo tax sëñ Tuubaa ne allamani maa kaana qabla al-xalqi man kaana li bi karamin wa selti ki nga xam ne dafa nekk ci man ci teral ak ci boyal lu ma neex def lu ma bëgg a am lu ma jéem man kooka xamal dama li xewal ba mu bindagul dara kaana fi ama indi li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fekk am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax ci wala buñ ko waxee du dugg seen bopp duñ ko mën a dégg waaye al ibadatu al ubuda moom boo ci àggee suñu borom goreel na la xorriya bi sëñ Tuubaa di wax ci gàttal mooy diggante al ubudiya ak al ubuda borom al ubuda nag mooy borom sañ-sañ bi nga xam ne daanaka laalil nañ ko sharia waaye dana am teggiinu yàlla ak yonent bi li ñu tëral muy sharia bu bëggee nekk kaamil du ci wuuteeg lenn li sharia daganal ci lay yem lim araama da koy bàyyi bu fekkee nag dem na nag ba àgg ci fanaa nag te eggagul ci tamkiin ak baqa loolu dana foor si moom ba du ko mën a muñ wax ko ni ko xallaaj li taxoon ñu rey ko rey nañu xallaaj rey ibnu qasi
rey iblis sabain rey Suhrawardi te ñoom ñëpp dañoo demoon ba àgg ci yàlla foo xam ne li ñu jànloog moom la ñuy wax te li ñuy wax dëgg la waaye sharia mënu koo supporter ndax sharia suñu borom daf ko indi ngir ñëpp duñ ci fàttal duñ ci ubbil benn bunt kenn mu sañ ko bët lu ñu mën a bu ko ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa am ay yonent ci malaayika yi am ko ci nit ñi yonent yi ci nit ñi ni ki yonent yi ñu dégg ak yonent yi nga xam ne ay malaayika lañu ni ki Jibril mu yónni ko ci yonent bi nga xam ne kon yonent bi lépp lu nga xamal ci Jibril la ko jële lépp lu sharia ci Jibril la ko jële ndax suñu borom moo yónni Jibril ngir mu di yonent boo xam ne moo la yónni ci Muhammad mu yónni ko ci nit ñi waaye lépp luy baatin diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril xaju fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa jàngal Seydina Jibril junni ak talim xamoon du xaaj ci loo xam ne ni Jibril xamu ko Mikaayil xamu ko Israël xamu ko Israfil xamu ko waaye nag sharia moom bi nga xam ne ci nit ñi la moom suñu borom daf koo jaarale ci Jibril mu jaarale ko ñu indi jox ko yonent bi Jibril moo jàngal yonent bi nañu jullee xamal ko waxtu yi kañ lay tàmbale ak fu mu yem xamal ko nañuy jàppe xamal ko nañuy woore jàngal ko alquran loolu nag dafay wane ne suñu borom sharia daf koo jaar ci mbirum suuf xam nga ne kaw suuf ñi fi dund di lekk di naan garab yi ne ak ndox mi amul lenn loo ci xam ne mën nga koo def te jaaree wu si li muy jàngal nit ñi ak lépp dafa jaare ci sharia ci aada ci loo xam ne lii du ànd ak baati du ànd ak kawteef day jaare ni mu war a jaaree am lu ci di ko gis loolu fu la tëral sharia moo tax mu jaare ko jox ko Jibril mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngal ko nit ñi di ko Jibril xamal yoon waaye nag bu dee biru baati nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moromu Seydina Jibril wala Seydina Mikaayil wala Israël wala Israfil wala kenn ci ñooñu kon ubudiya ubuda ibada loolu mën a wax léegi ci jamono bi mu gàtt asalaamaaleykum. kii mi ngi laajte lan mooy illa maanaam li nga xam ne nii moo dox diggante la tax ñuy julli ajjuma jahran maanaam ñu di ko dégg ñëpp julli li nga xam ne nii mooy tisbaar ak takkusaan duñ ko béral lan moo tax muy laaj itam mbirum armeel yi nga xam ne nii léegi dañ koy tabax di ko kaweel ndax dagan na ci sharia wala déet. julli ajjuma ak julli tisbaar xam ngeen ne julli ajjuma moo remplacé julli tisbaar boo jullee ajjuma doo julli tisbaar xam ngeen ne julli moom yalu ak julli moo ci am yalu ñu ngi koy def ci jëpp julli goo xam ne gis na jant bi wala mu gis jeexiti jant bi ni ki suba ak timis tisbaar takkusaan bët julli goo xam ne guddi la muy gee dañ koy biral suba gisul jant bi dañ koy biral timis noonu tisbaar ak takkusaan ñooy gis jant bi ñoom la ñuy yalu ulama yi am ci wuute ndax ñoom dañu ne lépp loo xam ne sharia digle na ko te xamuñu illa bi ñu tudde ko ta'abbud maanaam dañ koy def rek ngir topp ndigal jaamu yàlla waaye xamuñu lu tax xam ngeen ne sharia danay yoonal loo xam ne doomu aadama yi duñ xam lu ko waral ba ñu toog junni ak benn science découvrir ko wala nitu yàlla borom basira xam la ko waral am na ci yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam ba mukk ba ko saa di taxaw ludul ñu dem ba àgg ci yàlla foo xam ne dañuy am alfathul akbar bu ñu amee alfathul akbar dañuy gis lépp xam lépp mën lépp ci mbirum sharia dañuy xam illa yi al usul yu ne ilmul usulul fiqh mooy jàng di jàngale fiqh atte yi nga xam ne dañ koo xiyaas wala yi nga xam ne ijmaa la jógewul ci alquran jógewul ci hadis nga xam ne dañ ko ulama yi dañ ko gis ci alquran gisuñu ko ci hadis ñu nirale ko ci ni ñu xamee xelum lislaam ak la mu bëgg ak la mu bañ ñu seet ko nii ba ne kon lii dafa war a dagal wala dafa war a araam wala dañ ko war a sib ilmu usul mooy toppatoo yooyu moo lay xamal illa ak sabab ak yëpp ak àtte xukm yëpp moo la koy xamal léegi usul yu ne fuqahaa yi xamuñu lu indi yaru ak biral usul yu ne xamuñu lu indi yaru ak biral rabbaani yu ne gis ne am na ci mbirum julli ay secret yoo xam ne suñu borom xamalu ko jaam bi ñu gis ne buñ seetee ne ni ma waxee woon sànq ne dundu nit ki ak sharia suñu borom daf koo aj ci adduna bi ak li lépp adduna muy jant bi muy weer bi nga xam ne ci jant bi la jullee ni aju weer yi ci la ñu muy def ñu mel ne que aj wala woor wala wori wala tabaski yëpp mu ngi aju ci yooyu nga xam ne sharia mu ngi mel ne rek dañ koo tëralee adduna ñaari doom nga ciy jël
suba lii mën na leen booy sa bind koy jël lii mën na booy lekk wala boo lekkee ba noppi wala lii mën na la soo toogee naa ngi muy fan nga xam ne médecin bi kon éléments yi nga xam ne moo composé comprimé bi wala sirop bi wala ampoule bi xam na élément bi li muy jëfi ci organisme nit ki xam organisme nit ki état bi muy toll ci waxtu wu lekkee ba noppi wala waxtu muy bëgg a lekk wala waxtu muy bëgg a nelaw loolu yëpp mu bàyyi ci xel ñu dank comprimé bi nga xam ne wax ni mu ko waree def jël bu ko jëlee dana jëf nii ci moom ndax organisme bi daf koy fekk ci état sàngam deretam daf koy fekk ci état sàngam mu war a combattre kon microbe bi ba war koo rey ci secret jullikat bi ñu ne ko bu jant bi jenni koo na nga julli ñeent rakkaa yoo xam ne da nga koy yelu sëlmal bu jant bi demee ba nga xam ne léegi ñu ngi ci diggante digg bëccëg ak jant bu so nga julli ñeent rakkaa da nga koy yelu bu sooyee nga julli ñett rakkaa yoo xam ne da nga koy biral boo demee ba teg ci lu war a mat waxtu après nga julli ñeent rakkaa yoo xam ne da nga koy biral bu subaa ñaar rakkaa bu jant bi ba jant bi nga xam ne boo kabaree boo sëlmalee rek ñaar rakkaa yi jàlloog jant bi ñu ne la foofu leen waaye bu fekkee ne boo kabaree bala ngay julli ñaar rakkaa yi jant bi seen kon julli woo ci waxtu nga jeex na booba da ngay waroon a yéene fay yéene moo jox yéen nag fi ñu demee ci yaram noonu ko médecin bi gisee ak pharmacien bi ak éléments yi ni muy jëfe ci organisme bu ñu demee ci ruux ci ni yàlla bindee nit dott ko ci suuf si muy dund suuf si sharia ñëw jaarale ko ci mbiri adduna bi suuf si ak yi ko tiim astre yi jant beeg weer yi bidéew yi lu seet ci li nga xam ne noonu la mën a jëm bi seete ne bu fekkente ne bidéew sàngam toll na ci tolluwaay sàngam boo daloo mbubb dana lakk boo sañcee dana def nii dana barkeel wala dana def nangam booy jiyee nangam xam ne moom itam astrologue bi ñu ngi koy calculer ci mouvement yooyu ak relation yi muy am ak nit ak influence yi muy def bu borom tabaraka wa taala nag ak yonent yi nga xam ne dañoo ñëw ci adduna nekk ay médecin mbindeef yëpp di ay malade adduna bépp di hôpital ñu war leen a faj ñu joxe seen i ordonnance ak seen i garab maye repos maye lépp loo xam ne lii war na ci nit ki fokk xaw yi taxaw ne ñun nag àggunu foofa mbiru ru moom buñ ko demee ñu taxaw fale di seetaan ñun noo ngi xam attey yaram yi attey jëmm yaram usul yi ne ñun noo ngi tënku ci fiq dañuy seet faqih bi li tax mu digle li tax mu tere li noonu la loolu mooy suñu mbir waaye mbiru ru xamuñu ci dara ana ñan kon ñooy étudier mbiru ru ñu ne ahlu tasawuf tasawuf day lu gën a gudd may wax lan mooy tasawuf ak ñu demee ak yooyu ñu indi tasawuf ay illa yu bari lañ am ci loolu am na si ñoom nag ñoo xam ne ñu suñu borom rek a ko xam ak yonent bi seen gannaaw képp koo xam ne gis nga sirrul masul wala nga am buusul da nga ko xam waaye doo ko sañ a wax kon buñ ko laajee benn waay bu xamul dara ñàkk solo tekkiwul dara jaamuwul yàlla amul xam-xam ne man mii ngir di ma ko laaj moo leen di wax mais ñu ne nag kon gis nañ ci lenn rek lu tuuti moo di gis nañ ci lenn lu tuuti nag te ñu ko waxee lu wóoru leen ndax ñu ko xam ñëwewuñ ko wax dañ ne guddi ak bëccëg seeni taasir maanaam seeni jeexital ci jëmmi nit ki ak xolam wuutee na nii bu guddee xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan ko mel ko bukkatan wa asilan daf ko sant julli guddi nga xam ne julli guddi farata la ci moom julli yor farata la ci moom mun ndax sabhan tawilan bëccëg bi sa xel day séddalikoo ci yu bari ndax yonent yi ñu ko sant dafa bari moo war a nekk général bi jiite gi xare bi moo war a nekk itam xaadi ji atte moo war a nekk mufti bi nga xam ne ku gàtt ci moom ngi ñëw moo lay leeralal ba noppi nga say borom kër war a lijjanti këram ba noppi mooy jiite julli bi di imam bi mooy lijjanti lépp loolu bu ko defee sa xel dana tasaaroo bala nga xam ne nag di gën a mën a concentré dëgg guddi ba ku nekk toog fa mu war a nekk yow rek nga wéet boobaa nag
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk ci Sidna Omar fekk mu julli guddi gi di wax yëkkati baatam ca kaw mu ne ko looy jublu ci ni ngay taree ca kaw mu ne ko dama bëgg ñi nelaw yeewu ñi fàtte woon fàttali ko mu ne ko suufeelal sa baat tuuti dikk fekk Sidna Abubakar di julli di wax ndànk mu ne ko loo jublu ci wax ndànk bi mu ne ko damaa xam ne ki may déeyaaleel moom mooy suñu borom dégg na lépp mu ne ko yëkkati sa baat tuuti nga xam ne xamal na leen kon adabu al ibada di sëñ Tuubaa waxee ne al anbiya wa jamiu mursalin ma am taallamu minhu adab al ibadati ñun nag kon ci waxtu nga xam ne nit ki day concentré muy waxtu suba si géegeeg yooyu nga xam ne yëpp day dal kenn ñu mu mën a jàng ca kaw bu ko defee yëkkati gi mu yëkkati baatam beneen jaamu yàlla lu xam ne beneen tuyaaba lay am sa cër yi koy dégg yëpp dañuy jël seen wàll te day leeral fële bu dee bëccëg nag nga xam ne nit ñaa ngi coow yaa ngi séddalikoo yow ci sa bopp nga gën a boo yaroo nga gën a mën a concentré ci ñenn nag ci ñuy wax ci loolu astaghfirullah al azim xaw ma seen rek loolu daal la waaw mbokk yi am na fi ay laaj yu xaw a bari nag lool ko def ci dafay ci gën a am solo waaye dañ ciy tànn kon yenn ci laaj lii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne ci déwu ko moom kooku de gàtt na daganul mu ne bu demee ba di ko tabax lan mooy sarti jàkk joojee yan sart la war a am ba tax bu di ko tabax maanaam bu ko xasee tabax bu ko tabaxee ba noppi waaw nit ci daganul mu julli koo xam ne sañu fa julli amul ndigalal julli fa borom ka ko moom mayu ko mu julli te tabax ci suuf jaamu dañ ko tuddee al xasbu buñ ko dee atte ci sharia bu borom ñëwee bu porté plainte xaw bi daf koy woo ki tabax mais ba suuf jaamu suuf la ci tax a tabax bu ñu demee ba mu leer ko ne moom bi tabax moomu ko dañuy tànnloo ci moom suuf si benn dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj ki koy fay liñ koy fay kii ànd travail bi di ko tuuri ndax su fas jaamur la nekk liñ koy fay lépp ñu génne ko ci mu jox ko sàkk wala moom su boppam boroom nangu jël tabax bi ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommage ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek ñu néew ne duñ ca d'accord waaw fëkk te mooy dem rek ci jàmm julli ci rek moom du mën a dagal ndax julli am nay charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab sa yére laab béréb bi nga nekk laab nga jublu penku na nga suturaal sa awra li nga fa lépp li ñu wax lépp na laab na leew boole ci bu te loolu jógee julli bi doon maanaam kon nag ci jàkka jooja kenn mënu cee julli wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi d'accord bàyyi naa nañ sama jàkk bàyyi naa la wala jox ma naan ma bàyyi la boobaa mu dagal jaay jënd lay doon beneen bi mu ne ñu ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca màkk ak lan mooy mu ne ndax aj googee wax nga am important la mu ne ndax aj la nangu nañ comme nañu nangoo aji ñen aj jëlu leew la waaw wala déet kër yi dañuy wax ne aj dafay faratu ci nit ku nekk xam ngeen ni wax naa ne fiq moom jëfi saahir bi rek la àtte boo xamee alal jàmbur nga aji ca yoon bu la ne demal ajaati ajuloo waaye nag leer na la ne amel nga xàq ki nga aji ci alalam te aj gi suñu borom du ko nangu ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn béréb bu lewul bu nekkee ci alal yi kii aj bu ne labbayk suñu borom ne ko laa labbayk wala fa adri ko kon ci sharia ajina kenn du ne ko ajiwoo jëfewu farata ji waaye nag tasawuf moo ñu xamal ne am na bàkkaar bu kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ ñi lii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ak jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit keneen ci di laaj taw yi boobu laa jeex ma toll ko mbal waaw ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub mën nga koo ñaanal wér gu yaram